war nañ mën gis kon ab solution yaaka na ñi ñi dawon genn bu fekke dafa amon mandat buñ leen def wala amna luñ leen topon la kuliya leen bu ñëwé faaw ñu jëlal leen ñu wuy ci yoon ba paré non après qu'est-ce qui va se passer dañ xol ka bi lan la exactement waye japp na né même bu dé ay greffier waruñ nak au-dessus de la loi kon war nañu dimbalé aussi réew mi ñu fexé xol ka bi lan la ak nu mu tëddé bu fekké né momit mëna bénéficier aussi ñi nga li ñu wax ay liberté provisoire wala ci mesure ñi wax parce que xawma ka am exactement lan la su boba dañ mëna arriver à des solutions manam ci ay safara amna ci ay témoignage aussi ci conditions de détention yi ñi nan door nañ ma ñi nan def na ma nangam lool dem ndax jotul ñu def ci ay geussu pour xol ci yeen anam lañuy jappé ci yeen anam lañuy téwé nit ñi ak ci yeen anam la leen di dencé ministre de la justice garde des sceaux def na conférence de presse barki demb tontu non lu yaatu yaatu ci mbir moom duma ci ñëwaat waaye dama japp ne ku ñuy door kasso wala di la torturé do xaar ba génn ngay dogg wax dañ ma doon def lii dañ ma doon def laa te kenn mosu la dégg nga wax ko ndax doomu aadama doo waroon nangu ñu lay teg loo xam ne du dëgg du yoon rawatina wàllu torture Sénégal torture amu fi dana ma jaaxal lool suñuy police suñuy agent pénitentiaire niñ leen jàngalee suñuy policier gendarme ñu ne dañuy torturer ay citoyens question nag taxul ñu ne la ñu accuser am na waaye bu fekkee da nga nekk kaso te yow kaso bi ñëpp mën nga wax ak ku nekk ñu ngi lay seeti say avocat yi ngi ñëw te kenn mosul dégg ne yow dañ la torturer kon léegi comment subitement on peut dire dañuy torturer nit ñi dans les prisons loolu man dafa tey sama xel te mënuma ko nangu lu dul ñu indi preuve bu koy wone su boobaa nag effectivement ay enquête war na mën a am pour saytu loolu. Donc yaa xam wax na ko sànq président ci waxtam mu nee na dafa am ñu bëri dañ di jàpp ci manifestation yi bi leen bàyyi amuñ indemnisation yow nee nga il faut mu jaar justice waaye am na beneen problème bu am ci loolu am ñi xamante ne président ci manifestation yi day ñàkk seen bakkan mais gisuñu benn yoon moom yoon taxaw juger ñi xamante ne def nañ ñawtef boobu. Loolu amul bul wax yoon taxaw aussi non loolu amul jamono ji ñuy wax am na ay cas yu nekk pendant devant la justice sur des faits de manifestants décédés y a des enquêtes en cours le juge d'instruction y a énormément de dossiers yéen ay journalistes ngeen dem leen ngeen saytu tribunal am na ay procédures qui sont en cours donc il faut pas ñu wax ne wéy amul benn enquête loolu amul mengowul ak réalité bi donc chaque